أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم mbokk jullit yi mbokk ñi di topp Al Hikma TV tey ñu doxantu woon ak yéen ànd ba kër Serigne Abdourahmane Kounta di naatiqu rasmi di porte parole ànd ak moom ndog ak moom waaye tamit ànd ak moom di waxtaan bi ñu am ak moom ginnaaw ndogu
sëriñ bi ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko wàcce ci wàccuwaayam Al Hikma TV nu mu def ak nu muy def ak yéen chaque jour xam ngeen ni ndogu bi passé kër imam Sidi Omar la ñu demoon ñu koy nuyu waaye tamit tey ñu ñëw fii ci kër porte parole ki nga xamante ni moom la yàlla dénk kàddu askan bi kàddu képp kuy kunta waaye kàddu képp kuy tarixa képp kuy xaadir fii ci Sénégal ak ci Gharb Afriqiya sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal di la bàyyi nga nuyoog ñi nga xamante ni ñooy ànd yow fii ci Al Hikma TV di la teewlu waaye tamit di la bàyyi xel bu baax a baax أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يؤت الحكمة فقد أؤتي خيرا كثيرا والحكمة في معناه الشرعي والقرآني هو إصابة الحق في القول والعمل والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين سلام من الله عليكم جميعا وعلى الأمة الإسلامية بكي نيو كان ku ci nekk ci ñuy seetaan di ñu déglu ñu ngi koy wax baatu salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di wax rek ni li ma ubbee mu di waxukaay bii ñu nekk tey ak li nga xam ne mooy toxal li ñuy wax di ko yóbbu fu ñu ko mënta yóbbu te ñu tànnal ko tur bu am solo muy xikma ma wax ni suñu boroom dafa wax ci alquran ni xikma day ku ñu ko jox nañ la yiw woo xam ni nit mënu ko natt ndax lu yàlla xas wax ni dafa bari dafay dépasser nattu doomu aadama ñu bëgg a xam nag lan mooy xikma xikma ci ni ñu ko jàngate ci wàllu sharia alquran firee ko noonu moo di lépp looy wax na doon dëgg maanaam sa wax day jam dëgg sa jëfit day làmboo dëgg loolu mooy xikma loolu nag bu yàlla dogalee tey waxukaay bi ñu tudde ko loolu danañu am loolu ñuy tudde tafaul muy njott bu rafet ci waxukaay bi incha allah ak ñu ko ŋànk yal na yàlla dëgëral seen ndëggul tànk ci dëgg ba fi ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa ñuy nuyu ñëpp nag di ziyaara ñëpp di ndokkeel ñëpp itam ci weeru koor gi di wax ñëpp ni wa kullu amin wa antum bi xeyr ginnaaw kàddu yi am solo yooyu nuyoo googu delloo ko sëriñ Abdourahmane Kounta di naatiqu rasmi kon ni ma ko waxee woon ci commencement ba waaye tamit mooy porte parole ci mu gën a leer ci ñu déggul loolu nuyoo yu am solo yooyu mu jox ñu dugg ak moom rek ci question yi sëriñ Abdourahmane Kounta jarul présenté li arab naan ghani ani taarif la ku fes la ku ñëpp xam la ci lu baax ak dox lu baax sëriñ Mohamed Bouna moom mooy wayjuram sëriñ Mohamed Bouna tamit ku ñëpp xam la waaye tamit ku Sénégal miin la ci xam-xam bu baax a baax ci ay bind yu mu bind ak ci waxtaan yi mu waxtaan bàyyi fi ci événement yu baree bari sëriñ bi ñu gis sa taxawaay ci tarixa xaadiriya mu doon loo xamante ne lu am solo la waaye tamit sa taxawaay ci Sénégal lu am solo la bu xat-xat amee ni ngay sa parole lu muy jógee ci télévision yi ñëpp di ko dégg waaye tamit bu lépp amee ngir sa taxawaay sëriñ bi nan la dundee woon a mag ñi ba am may gi nga xamante ne moom la ko yàlla may yal na ko yàlla gën a lawal waaye tamit gën koo barkeel mu muurloo ko sutura nan la dundee woon mag ñi ak yan leçon la ñuy jox ba ndaw ñi mun cee sukkandiku ba am li mu am wala ñu am sax as tuut ci loo xamante ne moom sëriñ bi am na ko. ginnaaw bi ñu sante suñu borom ba noppi wax rek ni seen mbokk mi ñu wax Abdourahmane Kounta di kenn rek ci biir askan wi gën cee tuuti it wàccuwaay mais yàlla dafa dogal itam bi nga xamee ni tànnal na ma ñaari wayjur mu di Serigne Mohamed Bouna rahmatullahi alayhi ak soxna su baax bu ñuy wax Aïchatou bintu Cheikh al Bekkaay ca ndànk
mu tudde ma itam nag nijaayam muy Abdourahman Sidi Xuya. Abdourahman Sidi Xuya ku ne xam na ni Cheikh Sidi Xuya bu Ndeer a ko jur mu mel ni kon cëru naa ci askan wi ñetti cër boo xam ne ndànk la bi ci des di Njaasaan bi ci des di Ndeer alhamdulilahi rabbil alamin loolu tànneefu yàlla la waaye li am solo mooy ci sama juróom ñaareelu at ci la ma joxe ma dem gànnaar nekk ak benn naar boo xam ni kunta la mi ngi bokk ci giir gu ñuy wax Lazrak mu yore ma ñaari at jàpp ñett delloosi ma booba li ma dese ci alquran pour ma jeexal ko benn rubo la waaye li tax mu indi ma moom itam dafa waroon a mottaliku ci wàllu tarbiyam mu waroon a dem nag fële ci Boutilimit ci waa kër Cheikh Sidiya ginnaaw bi la ma sëriñ bi jëlaat joxewaat ma ci beneen giiru naar bu ñuy wax Inkum Layli Inkum Layli ku ne xam na ko mag ñu bari ci magi kunte yi jaar nañ fa te Abdou Qadir Inkum Layli ku ñu xam la ci boroom xam-xam yu mag yi la bokkoon foofu laa yeggale sama njàngum alquran bi ma ñëwee nag mu téye ma di ma jàngal xam-xam ba tax na lu bari ci sama jaxasoog mag ñi foofu la jaare ndax bari na tukki yoo xam ni doon na ko def moo xam ci Njaasaan la moo xam ci Ndeer la moo xam ca Guyat la wala Sanc Buuna wala feneen muy Saalum daanañu ànd dem nañ fi Kamataan maak moom toog ak sëriñ Mamadou rahmatullahi alayhima ñu yendu ak moom fu mu mosaan toog itam du nangu ma sori ko xanaa bu fekkee ni dafay wax loo xam ne xale waru koo fekke su boobaa dinaa ko sori waaye bu dee waxtaan woo xam ne dañ ci war a tabaxu daf may forcé ma toog loolu lépp itam am na lu mu ci namoon du bëgg doom a tax mu daan yóbbu doom déedéet mais dafa am tarbiya boo xam ni moom la gisoon ni faaw ñu jaarale ci nit ki pour mu mën a tabaxu ci diggante ma mag ñi pour mën a xam naka lay dunde ak ñoom muy cër ba ñuy joxe ak toogaay ba ñuy toog muy melokaan wi ak déglu bi ñu war a dégloo ndax nekkoon ni ci habitude am moom suñu mosaan dem béréb ba ñëw dana poser question waaw béréb boobu lan lañ fa wax muy natt nag ndax yow ba nga toogee am nga ca njariñ wala jële woo ca njariñ loolu baaxam la daf ko baaxe woon di ko def dem nañu it Cariak fekk fa Cheikh bu Mohamed Kunta muy baay bu rahmatullahi alayhi foofu nag laa daan gën a yàgge ci moom ndax daana ma fa bàyyi juróom benn weer ma nekk fa ak góor gi dem nañu it Latmingué ci Cheikh Sidi Yahya rahmatullahi alayhim jamian Cheikh Sidi Yahya itam nekkoon koo xam ni ku xaritoo woon ak moom la ku duggante woon ak moom la ci seen wàllu doxalin ak wàllu xam-xam loolu mooy li nga xam ni njalbeenu suma njalbeenu njàng la parce que première question bi rek laa bëgg a tontu soog a ñëw ci li may laaj xam naa ci ngeen jëm ak man deuxième étape bi nga xam ni taxaw naa ci ginnaaw bi ma jàngalee su mooy farata yoo xam ni moom la war a mën a jullee jaamoo ko yàlla dama toog ba yàgg ma gis jàng ci moom ci dayo bi nga xam ne am na ko te gisuma ni dara jox na ko lu dul xam-xam te jataay bi nga xam ni war na ñoo mën a toog ma mën a nàmptalu ci wàllu xam-xam ni ma ko bëggee awuma ko ma jekki-jekki jóg dem sama yoon ñu tudde ko daw dem jàngi ma ñëw Ndar bi ma ñëwee Ndar nekk Sindoona di jàng ci benn école arabe bi ma fa amee ñetti weer lettre bi ma ko jëkk a bind moom moo may nettali nee na lettre boobu bi mu ñëwee mi ngi fekk taalibe yi am lu ñu doon def bi mu dajjee lettre bi jàng ko dégg nga mu nekk lugal arabiya mu ne ah lii day bu fekkee ni nii la demee
daw bi kontaan naa ci loolu mooy sama première dem ginnaaw bi laa fa jóge dem Nouakchott bi ma demee Nouakchott ci dem Ndar bi nga jaaree ko ne Nouakchott. waaw Ndar rek laa jaare daal di dem Nouakchott bi ma demee Nouakchott nekkoon naa ci kër goo xam ni kër gu bakkane la waaye ma xool ni li ma bëggoon ci njàng aussi ci biir kër googu ma nekk du ma ko man ma dem waxtaan ak bu daawlu bu sayri ne ko dama bëggoon a toxu ñëw mu ne ma jàkk jaa ngi fi ay néeg a ngi fi ci laa jël samay bagages toxu dem yàlla dogal Mohamed muslim di Mohamed jullit bu ndeer fekk ma fa pour rek ma wax leen néeg bi nga xam ne ci la ñu nekkoon juróom benn nit a ci nekk jàkka ji amul budget boo xam ne moom la ñu yore benn bés bu nekk benn mburu lañ ñuy jox ak warga ak suukar su ko togg loolu mooy suñu dépense su journée bi yépp ajuma ba ajuma lañ daan lekk lu ñu togg ci cin parce que booba tam bu ajuma ma saan jóg comme feetu jullit yi la dégg nga muy semaine boo xam ne ci la jullit yépp di daje bu dëkkandoo yi bu ñu ma saan desal ñam ci la ñu koy indilee ñun waaye bu dul loolu ci mburu mi ci la ñu yóbbu mooy suñu dépense boole ko itam ñuy ayloo diggante Nouakchott ak toolu bu dawlu bu sayri juróom-ñaari kilomètre la kenn ku ci nekk bu sa waxtu jotee da ngay dem roose ji mën a dellu si yàlla dimbale ñu ci mbaaxam ak suñu góorgóorlu ba ñu jàng fa lu takku lu am solo dégg nga bu dee ci wàllu naxu jàng nañu alfiyatu ibnu malik waxuma li ko jiitu nag parce que loolu mooy laytaay yi waaye damay wax rek li nga xam ni ku ko dégg dina xam ni lii ku jàng lii ci wàllu lugal arabiya am na loo ci xam bu dee ci fiqh jàng nañu Cheikh Khalil mais dañu dimbale woon moo di Buddha musul nangoo jàngal kenn ci ñun te tariwoo li nga war a firi li nga war a jàng il faut nga tari ko guddi la ñu daan jàngal maak Serigne Ibrahima Cissé bu jaamal ñun ñaar la jëloon def ñu nekk magu taalibe yi ñoo daan jàngal ñi ci des loolu foofu laa dundee jotaay yu mel noonu ñeenti at ci la fa jóge ñëw Sénégal wut passeport delluwaat Nouakchott dégg nga daal di def loolu ñuy tuddee aventure jaar ci désert bi Mughamara mu ngoog jaar ci désert bi ñëw Maroc avant may ñëw Maroc dama ñëw dëkk bu ñuy wax Zouérat parce que il faut que aussi ma nettali leen histoire bi dafay daal di am solo bi ma ñëwee dëkk bi ñuy wax Zouérat ma fekk fa ku ñu mbokk mu baax mu ñuy wax Umar Kunta Umar Kunta mook Mohamed Keñaba bi fi nekkoon rahmatullahi alayhi ñoo bokk ndey ak baay Umar Kunta nag nekkoon tailleur bi ma ñëwee di doxantu nii ci marché bi xaw ma fan laa war a nekk parce que Zouérat maa ngi fay soog a ñëw bi ma xoolee di ma xool ba yàgg mu ne ma kaay ma ñëw mu ne ma yow yaay kan ma wax ko sama bopp mu présenté ma boppam ne ma fan nga jëm ma wax ko fi ma jëm ak li ma bëgg mu téye ma fa weer ne ma dafa am ñaw yu may yeggale mais su ma ko yeggalee man mi Europe laa jëm dana ànd ak yow ba Maroc noonu la ñuy def dugg biir Maroc bi ñu duggee biir Maroc moom mu continuer dem man ma continuer dem Marrakech boobu Marrakech suñu wayjur moo fa nekkoon di Hamdi Sidi Mokhtar rahmatullahi alayhi dégg nga fekkuma ko fa nag ñu ne ma léegi ma nga Rabat ma ñëw Rabat pour nettali leen ne njàng dafa am njëg wallahi njàng dafa am njëg keroog bi ma ñëwee Rabat laajte hôtel bi mu nekk ñu di ko wax hôtel Taru Dant mu ngi ci biir Rabat bi ma ñëwee fekk ko fa mu fat ma ci néegam 1h du matin lañu ma génnee borom hôtel bi ñëw xam ne am na gan goo xam ne dugg na fi te waru fi dugg bi mu ñëwee fëgg ñu ubbi mu ne kii lu mu fi def xam dina ko kii sama doom la dafa ñëw tumuranke war fi fanaan mu ne ko du fi fanaan noonu la xam di daal di jële vestam sol ko ñu ànd maak moom am na benn café bu ñuy wax café 7e ci biir Rabat du tëj 24/24 la dégg nga pour rek wax leen njàng di mu demee bi ñu demee Hamdi seeni bourse dafa tardé benn fukki dërëm la yor
ñu toog mu jënd kaasu café ñu di ko awante ma ak moom pour fajar si mën a jot ñu xam naka la ñuy def bi ñu demee ba jant fenk ci la tekki montaram jaayi ko moom Hamdi yëkkati xaalis bi bind lettre jox ma ne ma demal Fass ma ñëw Fass bi ma ñëwee Fass fekk fa ku ñuy wax Ahmed Aïdara mu doon ku baax waaye yàggul dara mu dem te yaa war a yor sa bopp foofu nag waaw mbir daal di taxaw il faut nga lekk faw nga naan yére yi ma yor ma di ko jaay par benn wallahi di ko jaay par benn ba dese benn mbubb toog ñaari fan xiif bi xaw a tar ma raxas samay dàll bokk ko dem di ko jaayi bi ma ñëwee ci waa ji nga xam ne moo ko war a jënd mu ne ma tee ngaa ñëw ma jël la ngay liggéey ak man ma di la fay 300 francs par jour ma ne ko ah kay noonu laa solewaat samay dàll ànd ak moom di liggéey bi ma liggéeyee une semaine di ko jaayle njaay mi dox am benn waay boo xam ne moom it jaaykat la daal di may woo ne ma kii lu mu lay fay ma wax ko mu ne ma ñëwal ma fay la ñaar téeméer 1000 francs laa lay fay ak sa paas te nga jaayal ma ah ma ñëw ne waa ji yokkal ah mënta yokk ma daal di toxu mu juna alhamdulilahi rabbil alamin ñu bari ci maison sénégalaise ba fa nekkoon ci Fass ñu bari maa leen daan jox dépense nekk fa nag juróom benn weer ci laa fa jóge dem Algérie bi ma demee Algérie aw ma bourse te man jàng laa bëgg Sidi Maxtaar Algérie laa fa fekk booba mu yor fa soxna nekk fa ak njaboot moo ma jëlal fu may fanaan moom benn mu'tamar islami bu mag bu ñu waroon def ci Zouzou bi ñu koy def Sidi Maxtaar ne ma ministre bi dana fa ñëw daal di may jox paas bi ma demee comme ñoom bu ñuy dugg ci salle de conférence bi ñëpp ay dugg ba pare ministre bi soog a ñëw man ma def exprès taxaw dugg ma ñëpp dugg bi mu ñëwee rek dafa ma daal di yuuxu moom ministre bi militaire la ma ne ko faw nga taxaw ma wax ak yow mu ne tekk taxaw ne ma lan la ma wax ko ne ko Sénégal laa jógee dara yëkkatiwu ma lu xam-xam taxaw ma fu ma jëm noonu la woo directeur bi nga xam ne mooy yor affaire njàng mi ne ko jël ko foofu ci la commencé am jàmm commencé jàng bi ma fa jàngee ñaari at ma def concours BFEM parce que njàngum Algérie booba tam ci yooyu jamono dafa am lu ñuy tudde taalimul asli mooy njàng moo xam ne ci diine rek ci la màcc léegi nag pour nga mën a dem ci yeneen école yi il faut que nga dem ci éducation nationale mën a boole matière yëpp jàng ko pour mën a dem ci yeneen école yi ci laa defee concours nag yàlla dimbali ma at mi da nga ñu yóbbu ma ci école agriculture ma def fa ñetti at jël fa sama diplôme agent technique ñëw Sénégal ñu bourse ma dégg nga bourse extérieure ma dem Irak Bagdad foofu laa def sama ingénieur agronome donc loolu ci gàttal am na yu bari yu dox ci diggante bi xaju fi mais ci gàttal noonu laa ko mën a tënke ci nett bi donc foofu mooy parcours bi nga xam ne jaar naa fa ci wàllu njàng dégg nga lépp itam musuma ci réeroo ak samay waajur parce que fu ma nekk rek xam nañ la ma fa nekke ndax toujours ñoo ngi jokko ci ay lettre ak yooyu maa ngi fàttaliku ci yooyu jamono Cheikh Sidi Yahya rahmatullahi alayhi bi nga xamee ni toog na maa ko bind lettre bi ma ko bind itam booba maa ngi ñaax xale yi ne nañu mën a taxaw pour mën a góorgóorlu jàng su ko defee moom mu jàppale leen loolu jaaroon na sama diggante ak moom ci ay correspondance yoo xam ne amoon naa ko ci sama diggante ak ñoom bi nga xamee ni itam jeexal na sama njàng fële ci Irak mais avant may ñëw am na dëkk bu ñuy wax Kirkuk ci Irak Kirkuk al xalifa ruuxi muy ki nga xam ni moo fa toogal Cheikh Abdul Qadir Jaylaani fa la ne bokkul ak ki état bi jël muy gouvernement irakien bi mu jël teg leen fa ni kii moo fa toogal Abdul Qadir kooku ci wàllu politique la woon dégg nga mais kële nag ñoom dañu bañ a duggoon ci loolu bëgguñoo dugg ci dëkk yi dañu beru woon comme li nga xam ne loolu la seen maam bàyyi loon ci la ñu nekk ci laa dem
ci la ma jox ijaza tariqa al qadiriya bariwul lu ma koy wax sax wala di ko génnee mais ñett laa ko mas a woon muy sëriñ Mohamed Bouna rahmatullahi alayhi Cheikh Sidi Yahya rahmatullahi alayhi sëriñ Boubacar Kunta rahmatullahi alayhi ànd naa ak benn gambien boo xam ni gambien bi Babacar la tudd la ñu ko yewee la ko waa ji yewee daf ko ni li ma lay yewee hôtel bi ngay jëkk a fanaan booy ñibbi di nga ko fekk ci bunt bi mu jël billet wàcc Francfort def fa escale war fa fanaan chambre bi mu fanaan bi mu ubbee ci la gis benn yat ci bunt bi alors dëkk boo xam ne yow da ngay dox ci mbedd bantu almet doo ko gis nan ngay mën a gisee aw yat woo xam ne day nekk ci bunt bi dégg nga bi mu gisee yat wi xelam dalu dafa delluwaat ne ko lii lan la mu ne ko lii loo ci bëgg a faj te mu neex yàlla dina faju jeex na loolu la demee moom bi ma ñibbisee nag dégg nga ci laa dugg fonction publique dégg nga am ci ay affectation yu bari dégg nga ñu ngi ma jëkk a affecté Dakar ma jóge Dakar ñu indi ma Sayed bu Saint-Louis ma dem Bakel foofu lañ ma affecté Sayed bi ma nekkee Bakel ma jóge fa ñëw Tamba bi ma nekkee Tamba la ñu ma woo ministère ne ma da nga am benn stage boo war a def te yaa ngi ko war a def fële ci Indonésie muy Jakarta dégg nga kooku mu ngi nekk en 83 ci la sama taw juddu muy Kiné Kunta dama ko ngéntee ci jour boobu la ñu jël avion dem dégg nga donc mooy wër naa tuuti Sénégal mais Tivaouane laa mujjee lii kon mooy sama jaar-jaaru njàng ci biir loolu it bu ma mësaan ñëw vacances itam dama daan jaxasoo toujours ak mag ñi ma jox leen ci rek benn misaal bu tuuti fii ci Njaasaan jamono bi Cheikh Ahmad Wulu Fatan rahmatullahi alayhi di ñëw di nekk fii ci kër Cheikh Sidi Yahya la ma daan dégg ci moom ñu naan dafay wax ak néew étudiant bu jógee Irak jàngu lu agronome soo ko waxee loolu dafay daal di xaw a jaaxle ma ñëw ñu présenté ma ko benn bés ci guddi ma toog ak moom keroog am nañu 2 heures de temps di waxtaan keroog taalibeem bi ñuy wax Karamba bëggoon na participer ci biir waxtaan wi mais daf ko artu keroog ñu ngi doon waxtaan ci benn pax li ñuy tudde al fajwa bayna shariati wal xaqiqa ci diggante sharia ak li ñuy tudde xaqiqa dégg nga ñu di ci waxtaan nag ma ne ko nag li ma jaaxal mooy tanaqud bi nga xam ne am na ci ni nu ñuy dégge te ñu wax ni ñaari dëgg du am te sharia di dëgg xaqiqa di dëgg loolu moo ma jaaxal ñuy waxtaan nag ci boobu domaine li ma jëkk a wax ñaanal ma ko moom mooy yal na yàlla ubbi sa basira moom la mu jëkk a ñaanal moom Cheikh Ahmad Wulu Fatan daal li may nettali moom dégg nga jaar-jaaram ci loolu ak li ko indi tey ci mu ñëw ci wàllu tasawuf mu ne noonu la meloon parce que boobu tanaqud moo ko jàppoon ba mënu koo nangu mais bi ko yàlla joxee basira ah ci la daal di taxaw boobu taxawaay loolu ci vacances la daan doon may dellu bi ma ñëwee nag ba nekk ci liggéey bi ba mujj Tiwaawoon nekk fi Cheikh Sidi Yahya rahmatullahi alayhi dund na ma ak moom dégg nga ay fan bu ma ko waxee mooy ay at laa bëgg a wax du dëgg laa bëgg a wax waaye waxuma ñaari fan ñetti fan dégg nga ba ci biir dundam mu am fi benn journal boo xam ne xewoon na jóge woon Kuwait am ku ci wax ni kunte yi day Kunta Kinte mooy seen maam alors xalifa bi sax war na fi jóge pour dem Amérique seeti ay bokkam te boobu Cheikh waaw ah journal bi moo bind loolu te dafa am ku ko jox koo xam ne mu ngi ko joxe Gorée journal boobu bi nga xamee ni génn na ma dem Ndakaaru dégg ko dama wut journal bi indi ko bi ma ko indee woon ko sëriñ bi muy sëriñ Cheikh Sidi Yahya mu ne ma lii lan moo ci war ma ne ko xanaa weddi ci la bind leetar
boole ma ak affaire étrangère wan leen ne leen Abdourahmane mii bu ñëwee foofu lu mu wax maa ko wax parce que dama ko ni kii buñ ko bindee ba noppi il faut que ñu yóbbu ko affaire étrangère ñu transféré ko yóbbu ko ambassade bu Koweït ñooñu yóbbu ko ca journal ba bu ko defee ñu weddi la ñu bindoon mën a bind li ñu def booba am na benn journal bu fii génn fii journalu arabe la ñu naa ko al masira boobu ci laa def tontu bi nga xam ni moom laa tontu pour weddi li nga xam ni moom la waa ji waxoon ñu def ci photo Cheikh Sidi Yahya loolu dund naa ko ak moom rahmatullahi alayhi dégg nga ba li yàlla dogal ci moom mu dogal ko bàyyi bu ñëw nekkoon koo xam ni aussi dund na ma ak moom fukki at ak juróom-ñett dégg nga ànd na ak moom ñaari yoon tukki benn bi Gàmbi la bi ci des Bamako la benn bu ci nekk itam bu ñu masaan dem la nga xam ne moo aju ci wàllu xam-xam te nga xam ne war nañ koo joxe man la ko daan dénk Mali bi ñu fa demee ñaari kuréelu kunta ñoo jote di xëccoo xilaafa wax ko moom ne ko moom moo ko mën a régler muy koor yëguma ci dara man maa nga Dakar booba retraité guma jël naa sama congé nekk ci koor tëdd mu yabal ndaw ci man woolu ma ndaw li ñëw ne ma sëriñ bi nee na nga ko wuy ji aéroport léegi pour man dafa am conférence bu fa am mu war ko teewe woo ma jóg sol suma mbubb jël sama carte d'identité bàyyi sama sac ci néeg bi dem mu ne ma dañuy dem Bamako aéroport la ñu dagg bi yi dem Bamako donc sama waa kër li leen wax ni dem naa Bamako mooy rajo Dakar Pati Dieye Fall moom la ñu woo mu indi rajo Dakar dégg nga sëñ bi ne ma defal déclaration ni man maa ngi dem Bamako dégg nga dafa am lu mooy dox ci kunte yi man maa def déclaration boobu ci la waa Ndiassane xamee ni bàyyi bu dem na Bamako donc loolu dund naa ko ak mag ñi loolu nag ñaare mag ñee baax mais du sama jikko man parce que bu dee sama jikko kon duñ ma mën a uuf mais ci seen baax ak mën a uuf njaboot moo taxoon loolu ma mën ko am ci ñoom ak boobu le taxawaay bi ñu demee itam Bamako dégg nga 10 jours lañ fa am discours bi nga xam ni moom la ma sant ma bind ko bi ma ko bindee keroog ñu war a tàggatoo ci guddi gi taalibe bi yëpp daje ci kër Seydou Sanokho ci buntu kër gi rajo Bamako ñëw ma jàng discours bi tekki ko ci olof Bekkaay Fall rahmatullahi alayhi di ko firi ci bambara naar bi daf ko ni këfet jël daal di koy fóon dugal ko ci poosam loolu dund naa ko aussi ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii di ay doom te nekk ci dëkk bi commencé ci sëriñ Abdou Bekkaay rahmatullahi alayhi ak sëriñ bu Bekkaay ak sëriñ Mohamed Bekkaay kenn ku ci nekk demoon naa ak moom demin boo xam ni am naa ci yow loo xam ne doom ji mu jur amu ko dégg naa ci moom loo xam ne waxuñu ko doom ji mu jur loolu yàlla defoon na ko suma diggante ak ñoom bi nga xamee ni war na maa jël tariqa sama wayjur sëriñ Mohamed Bouna rahmatullahi alayhi moo ma yebal ci sëriñ bu Bekkaay dégg nga mu ne ma lii day xanaa dañoo natt rek ne warees na koo joxe waaye li ma ci am nga ci am daal di ko yëkkati jox ma am leneen lu mu ci boole dégg nga loolu suma diggante ak mag ñi la dégg nga sëriñ Mohamed Bekkaay rahmatullahi alayhi ka imam nekkoon na koo xam ni fu moo san toog bu fekkee wax dafa war a mën a am ba ci anniversaire yi nga xam ne dañ ko daan defal Cheikh Sidi Yahya rahmatullahi alayhi su ma san toog man mi maay wax loolu nekkoon na sama diggante ak moom sëriñ Bekkaay mii nga xam ne dafa toog tey du bi mu toogee xalif ci la ñu xamee mu xam ne jarbaatam la man ma xam ni so déedéet mais jiitu woon na loolu dégg nga jamono ba muy liggéey di jox Njaasaan ma gis cër bi nga xam ne joxoon na ko sama dem naa ba dencukaayu xaalisam doom xamu ko man rek ko xamoon fu mu ko daan denc foofu ci Thiès loolu moo am te toujours dama koy wax dégg nga damay wax ni yaakaarul woon mukk xanaa lu yàlla bind la mais musul yaakaar ne moom dina toog xalif parce que yóbbante na ci Alaaji Mambu rahmatullahi alayhi ne ko
moom su génnee àddina moom Cheikh al Becaye na ko dimbale ngir yàlla suul ko ci tànki magam muy Serigne Mahamad Becaye xam nga ni kii wax loolu mësul xalaat ni dina mës a toog xilaafa dégg nga donc loolu mooy li nga xam ni am na suma diggante ak mag ñi dégg nga baay bu ku ne xam na ni ñu doon dundee mujj na léppi waxtaanam su ma saan jot ci wàllu gàmmo ak wàllu ziar général man mi la ko daan jox dégg nga loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin dama ci sant yàlla bu baax ndax dajeeg mag ñoo xam ne dañoo yaatoo noonu dégg nga mën a uuf njaboot ci dëngteem te yàlla may ma xiwalal ma ñu uufe ma noonu dama ci daal di kontaan maa ngi fàttaliku keroog bi ñu ubbi institut islamique bi fekk mu woowoon ma ne ma naa def benn discours pour bu jotee ma dem Mbuur dellu si am ñu jaar ci diggante bi bi ma ñëwee nuyu si ko mu ne ma bu yaana ma ne ko mu ne man kat dañ maa wax ni président day ñëw Abdoul Mounaim ñëw man su ma toogee ñetti kàddoo fay am ma ne ko man sax bindu ma woon sëñ bi ma ne ko yàlla xam na ni jotuma bind dara dégg nga ma xam ne am na lu fa jaar ma dem sama kër biñ ne suba la samay bokk yi jóge Ndar ñi jóge sanc bu nu ñëw sama kër man dama xëyoon gaa ni du ma dem wax dëgg yàlla bi ma xëyee ñoom ñu taxawu ma ne ma ca boog ne ma leen jiitu leen ma maa ngi ñëw toog noonu diir la ñu toog tuuti am di Cheikh Diop mii am di Cheikh doomu Cheikh Papa Diop moo ñëw gaare oto ci buntu kër gi ne ma kaay wuyu sëriñ bi ma ne ko man de dafa naan dama feebar mënu maa dem de dégg nga soxna Astou taxaw ne ma wallahi di nga dem bu la waaye di nga ko wuy ji bi ma ñëwee maa ngi fekk consul Arabie Saoudite mi ngi toog Abdou mu ndaw Abdou Junior dégg nga di interpréter diggante consul bi ak Cheikh bu Mouhamed Kunta sama yaram daw nag parce que foofu it firange jàpp na ma ndax kër gu toll ni këru kuntu yu bokk ci Quraysh dégg nga ni arab lañu am beneen nawle boo xam ni firange dafa dox seen diggante muy indi loolu sama yaram daw dégg nga bi ma nuyoo sëriñ bi ci la ma présenté noonu sëriñ Abdou it ndeysaan ku baax daal di dandal si sam ma toog ak consul bi ñu yàggale waxtaan wi bi ñu yàggalee waxtaan wi dama daal di jóg pour ñu biwaat parce que pour man jeex na bi may génn ci buntu bu ndaw ba la ñu ma ayu woo ma dégg nga fekk sëriñ bi dugg ci oto bi laajte ma ñu woo ma mun a ma dugal ci biir keroog bi ma duggee ci biir jotuma woon a bind mais bi ma xoolee situation bi ak naar yi ni ñu baree am ñu jóge Égypte am ñu jóge Liban mufti Liban ñëw dégg nga nekk ay kàngami xam-xam yoo xam ne tubaarkàlla mu fees dell ci tànku Baye bu laa toog mais bi nga xamee ne egsi na ci moom mu war a jël kàddu mu jox ma ko man maa ko def exprès bayti yi nga xam ne moom laay woy di ko wax ci la naar yi jóge taxaw ci siis di yërndu kii wax kan la loolu dégg nga jaar-jaar la sama diggante ak mag ñi ci baaxu mag ñi nag ci yaatu mag ñi ci seen lewet ci lañ ma uufe woon waaye man maa fi gën a sikk dégg nga alors léegi nag may wax rek ni ci biir loolu lii indi loolu lépp xam-xam la parce que il faut ñu bàyyi ci xel aussi xam-xam dafa am solo parce que xam-xam doo gis nit ku baax mukk ku ko gedd mënta ne donte ki ko yor dafa nekk beneen façon nit boo xam ni la xam-xam santaane ci wàllu tënku wu ci mais nit ku baax kooku dana ko pour jariñoo xam-xam bi lii mooy li nga xam ne moo am xam-xam nag dafa am njëg soo ko joxee njëg itam yàlla jox la li mu la ci jox dégg nga du dara nag lu tuuti la parce que jàpp naa ni xëy na fi ma nit ñi teg ci wàllu xam-xam yegguma ci kaar bi sax dégg nga xëy na nit ñi ñoo toll noonu rek waxe ko noonu waaye man yegguma foofu amewuma noonu xam-xam yàlla nag am na aussi lu ma may ci wàllu fit moo di askan wi ma nekk muy askanu kunti yu ku ko cof te bokkoo ci boo ko waxee dinaa la tontu ak noo mën a mel loolu moom yàlla may na ma boobu fit am na ci ay taxawaay yoo xam ne taxaw naa ko ci sëriñ Mouhamed Becaye rahmatullahi taxaw ko ci dem naa ba Alaji Abdoul Aziz woo ma jak saaw keroog bi may dem maag Sidi Omar mi ñoo ànd wallahi keroog li ma bind la jot mu ne ma ndax lii nga bind tasul
ma ne ko fii may waxee ak yow am na su may xariti mbàkk yoo xam ne toxal nañ ko ba yóbbu ko Touba mu dar gémmiñam loolu moo sababu ñëwam ci gàmmu gi te waxul ni mi ngi ñëw jékki-jékki rek jox ci gàmmu gi pour jéem a delloosiwaat xel yi ci diggante dund bu rafet bi nga xam ne amoon na ci diggante Cheikh Abou Mouhamed Kunta ak Alhaji Malick loolu moo ko waraloon jataay yooyu la donc lii ci gàttal bokk na ci jaar-jaar yi macha allah ci jaar-jaar yu am solo yooyu xam ni coonay kese la waaye tamit tarbu yu kese la ci jaar-jaar yu am solo yooyu xam ne jaar na ko demam Ndar dem fa Mauritanie jóge fa ñëwaat dem ba Maroc jóge fa dem Algérie ñëw dem ca ville ba Jakarta ci demin yu métti waaye lépp ci tarbu yu la waaye tamit ci wut xam-xam la moo tax it xam-xam googu noonu yàlla mi ngi ko koy fay yàlla na fay bi gën a yokk bu baax a baax a baax a baax te am nañu yaakaar ni day gën a wal ndax daraje xam-xam moom amul yemukaay sëriñ bi gis nañu ba tey li ñu jar ñuy commentaire ci wax ji gis nañ ni yow la sëriñ bi Cheikh Al Becaye xalif général des Khadre jox kàddoom yow la def kóoluteem yow la doon làmminam yaa doon tànkam yaa doon léppam ci fépp fu mu dem mu doon responsabilité bu rëy rek ci askan bi nga taxawee ko mu doon lu rafet nit ñi rafetlu ko bu baax a baax ci jëfin yi waaye tamit ci def gi ci defar diggante yi waaye tamit ci matale ko bu baax a baax tànkaw lu moo kenn ci bésam lu mu tuuti sa temps lu mu xat di nga fa jaar wala nga yobal fa sa ndaw ci matale sëñ bi ba xam ci porte-parole boobu noonu am na ay loo xamante ni loo mébét la pour nga àggale fa askan bi ndax bu njëkk porte-parole daan na doxee nii mais am na beneen gis-gis boo am yow di ko doxee chaque jour nit ñi xam ko say parole ak say wax foo dem kër gi nga fay teewal waaye tamit kër gi nga fay taxawal foo waxee rek nit ñi kontaan mais est-ce que am na loo xamante ni moom ngay waaj ci porte-parole am beneen changement bu muy am nit ñi gis ko ci beneen liggéey boo xamante ni yaa ngi koy waaj sëñ bi. jërëjëf xam naa lu yéeme lu doy waar la parce que porte-parole gi laysa sharafan wala tashrifan déedéet bal ibtilaa la gis naa ni du ak yëkkatiku ci man déedéet mais nattu la parce que yàlla dina ko laaj ëllëg mu doon loo xam ne lu yéeme lu doy waar la wax naa ko Cheikh Al Becaye dégg nga dañu wet ma ne ko sëñ bi mu ne ko su ma la sañoon a wax te du ma ci am bàkkaar doo ko gisee nen mu ma ne ko dama naan mësuma gis ku soxor ci man ni yow mu ne ma lu tax nga wax loolu ma ne ko parce que da ngaa ubbi sama gémmiñ man ma ne ko loolu laa gis mu daal di ree ne ma yal na yàlla jubal sa làmmiñ ma ne ko allahumma amin ma wax ni du tashrif mais nattu la parce que benn bu ñu ko jàppoon ci ni mu war a tëddee dégg nga day daal di woyof mais ni jàppee wuñ ko noonu man jàpp naa ni porte-parole jottalikat la day jottali kaddu kilifa rek lay jottali jeex na mais Sénégal bindoo na noo xam ne tey ci ni mu taxawee ak la ca laxasu am na yeneen ni responsabilité yu ci aju yoo xam ne nit ñi gisee nañ ko noonu parce que dañuy gis ne lépp lu tag porte-parole moo ko war a tàgganti lépp lu tëju porte-parole moo ko war a tijji dafay daal di doy waar day metti lool yéeme lool mais ci biir loolu itam bett na ma parce que séntuwuma ko ndax bi alhaji Mambu rahmatullahi alayhi di génn àddina Algérie la ñu fekk dégg nga boobu ñun xamuñu lu xew xawma lu xew dama jekk ci sama téléphone sonné rek bi ma ñëwee fii sëriñ bi woo ma daal di may wax li ma wax lii laa ci am donc du lu ma sóor du lu ma yaakaar du lu ma gént du lu ma mos a xalaat mais nii la ko yàlla dogale loolu it bi nga xamee ne am na xam naa ni responsabilité bu rëy moo tegu ci suma bopp tey képp ku feebar boo mënul jot ci sëriñ bi boo jotee ci man maa la war a faj loolu jàddu dégg nga képp ku am soxla bu war a faju te mënoo jot ci moom nga jot ci man maa ci war a taxaw dem ci sama kéemtulaay kartan muy ay responsabilité yu mag yoo xam ne tegu na ci sama kaw li nga xam ne nag moom la ñu bëgg te di ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala moo di bunt bi ñu gën a yitteel d'abord mooy buntu xam-xam parce que askan mënul taxaw te taxaw ci xam-xam
mën ngaa ñàkk a mbay sa suuf baaxul mën ngaa ñàkk am ndox doo am jën mën ngaa ñàkk am loo xam ne dafa denc ci biir suuf si muy ay mbell mais boo amee xam-xam di nga ko am Japon fi mu toll tey ci adduna bi ak li nekk ci suufam ak li mu am boo ko nattee ak yeneen pays dafay doy war Japon amuñu dara mais xam-xam moo leen yëkkati donc xam-xam dafa am solo xam-xam bi nga xam ne nag tey képp koo xam ni jóg nga ci biir askan wi war a taxaw boo seqee tànk rek tànk ubbi xam-xam la war a doon ñu ngi ñaan yàlla it yàlla defal ñu ci sutura yàlla na ko yàlla def dafa am nag lu fi dox loo xam ni ci biir sëriñ bi toogee ak fii may waxee ñaari at yi passé boo ko dindee ci ñeenti at yi sëriñ bi toog ñaari at a ciy des Covid bi am lu bari tënku programme yu bari taxaw projet yu bari taxaw mais ñu ngi waxtaan incha allahu taala waxtaan ak ñoo xam ni am na ñu yaakaar ni bu buntu ubbeekoo xam-xam mën naa yokku dégg nga ci jamonoy Alaaji Mambu ci la Maroc ubbeeku institut am yéen ñi ngeen dem di fa formé wu di ñëw di nga am liggéey doo am liggéey waxuñu ko man loolu yitteelu ma mais li ma yitteel mooy na nga am xam-xam du dëgg na nga am xam-xam man loolu moo ma yitteel loolu it mi ngi continuer dégg nga bareen ji am na ñu dem incha allahu taala ñoo nga fa am na ñeneen ñoo xam ne war nañ leen a dabi ñetti nit ñoo xam ni seen tour ak seen passeport dem na ñu ngi xaar seen billet pour mu ñëw ñu ne fekki ñooñu bu soobee yàlla alors suñu diggante ak Algérie ñu ngi waxtaan ay bunt yoo xam ni am nañu yaakaar ne dina ubbeeku parce que wax na ñoo ñun te li ñu wax ñun dal na suñu xel ñu ngi xaar waxtu wa jot pour ñu xam ban résultat lañ ci am waaye soxlawuñu rek njàngum arab mi mais dañu bëgg ñi nga xam ni am nañu baccalauréat ci wàllu français ñoom it ñu am leen ay bourses yoo xam ne daañu dem jàngi loolu lépp nekk na ci ay projets yoo xam ni ñu ngi ko téye bi ci des moo di fépp foo xam ne yaakaar nañu ni fii buñ ko fëggee man fee dugal ma sàmba mu fortaatu fii ñaari fiftinam ba mën ko dellu si waat ci këram ñoo ngi ci xëy na nag yaatoogul waaye am na ñu si xasa dugg ci kër gi dégg nga ñu ngi fortaatu lu ñu fortaatu man ko yóbbu seen kër ñu ngi ñaan yàlla it loolu yokku ci xale yi bu soobee yàlla bu dee ci wàllu étudiants yi alors seen bourse ak seen dëkkuwaay fële ci université liste bi nga xam ne jox nañ ma ko joxe naa ko dig nañ ma ne luñ ci man ñoom quantité buñ ci man danañ ko def pour ñooñu ñu mën leen a taxaw nit nag su fekkee ni doo ambassadeur doo ministre doo conseil président doo dara loolu da ngaa toog ci wetu xalif da ngay am kàddoom di ko waxee loo ca am rek ndimbalal yàlla du dëgg mais loo ca amul nag ñu xam ne fii nga mën a yem du dëgg loolu mooy li nga xam ne moo xam loolu it il faut que ñu gëm ko dund ko war ko bàyyi ci suñu kii bi ci des mooy ñu ngi ñaan yàlla pour suqali daara yi loolu lañ bëgg parce que kër gi këru daara la dégg nga te alquran mooy tedd ngay doomu aadama fii ci àdduna ak àllaaxira dégg nga loolu moo tax fële ci mbuleem dem ngeen fa barki dem boo njaay daara ja fa nekk ñu ngi taxaw pour suqali ko bépp matuwaay boo xam ne tey bu ñu ko amee mu mën a noppal ñi nga xam ne ñoo fay nekk danañ ci bay suñu wàll teen ba fa nekk ñoo ko fa def kër Karamoxo daara ja pareegul ñu ngi ci incha allah bu paree bu soobee yàlla day mel ni yeneen daara yi fii nga xam ne mooy Njaasaan itam dégg nga teen bii nga xam ne tey gas nañ ko fi mu war a yore daara ji am na tuuti problème indi woon nañ fi ñi nga xam ni ñoo war a taxaw pour gas ko dégg nga wax nañ leen problème bi ci am nee nañu dinañ ko defar dinañ ko sottal incha allahu taala donc lii mu nekk ay projet yoo xam ne ñu ngi ñaan loolu mën a yokku parce que itam mu di jàkka muy juma di daara lu mu ci mën a doon te nga xam ne soxlay kër gi la te ñu xam ko suñ ci mën a dugal suñu loxo dinañ ko ci dugal ci kàddu sëriñ bi lii daal mooy li nga xam ni ci la ñu ne ñu xamit rek ni Maroc bi ñu koy rek léegi du sama jarbaat bu dem du sama doom ju dem parce que bëgguma mukk ñu ne doomam lu yóbbu mbaa jarbaatam bàyyi na doomi jàmbur wala jarbaatu jàmbur déedéet mais dañu yóbbu ñi nga xam ni
ñoo taxaw ba bu ëllëgee bu kenn demee ci sama njaboot muy jarbaat wala doom dañ naa ay la yeween lii jaatu na waaye su fekkee dafa tëb rek ñu daal di koy dugal kooku beneen mbir lay daal di nuru te loolu du rafet lii daal mooy li nga xam ne moom laa mën a tontu ci sa laaj bi. doon na sëriñ bi tontu yu am solo waaye tamit doon na ay liggéey yoo xam te ne yu am solo yoo xam te ne sëriñ bi mi ngi koy waaj waaye am na yoo xam te ne mi ngi ci nit ñi ci teg seen bët ci wàllum taxawaal ci daara jeeg kër Karamoxo bañ koy kii bokkoon naa ca ña demoon te mbuleen bee tamit macha allah yal na yàlla mottali liggéey bi bu baax a baax te gën leen a jàppale waaye sëriñ bi ba tey suñuy laaj ak yow day continuer ba léegi gis nañu sa baay bu baax ba sëriñ Mouhamed Bouna nekk na koo xamante ni ci lu ñuy yër mooy kunta kunta bu njëkk a bind ci lu ñu gis bind xayaatu Cheikh Al Bounama mu doon téere bu riche bu am solo commencé loo xamante ni lu am solo la ndax nit ñi dañoo réere woon kunta Sénégal ci wàllum bind bu dee ci wàllu riwaayaat yi dañ koy dégg te nit ñi lu ñu ciy gëm du day des lu ñu bind moom mooy loo xamante ni day sax mu doon mu ibbi tool boo xamante ni tool bu am solo la ba xam sëriñ bi mi ngi bay ci tool boobu noonu wala ci laaj bu gàtt wala ba xam mi ngi waaj pour àggali tool boobu noonu sëñ Mouhamed Bouna ibbi woon te da loo xamante ni junj laa ko jàppee pour askan bi ñuy ñëw ci ginnaawam pour mën koo àggale ci doomu Cheikh Al Bounama yëpp bind seen xayaat nit ñi mën cee jëriñu waaye tamit nit ñi mën cee jàppandiku bu baax a baax a baax. macha allah jërëjëf jërëjëf kay sëñ Mouhamed Bouna rahmatullahi alayhi bokk na ci kunte yi nga xam ni bind na juróom-ñeenti téere yoo xam ne bàyyi na ko fi li ma ci mën a mool itam maa ngi ci xayaatu Cheikh Bounama mool naa ko am na quantité bu jot a génn am na beneen téere boo xam ni mool nañ ko mi ngi fi juróom yi nga xam ni wala juróom benn yi nga xam ni moo ci des ma nga Nouakchott wax nañu ma ne dinañ ko mool incha allahu taala li ma may chance nag pour ma mën a mool ñaari téere yooyu benn téere bi nga xam ne mool nañ ko mooy bi ma bindee ci baay bu rahmatullahi alayhi fekk doomam di soxna su baax muy soxna umu ñaan ma ko dégg nga dama ko ni man soxlawuma nga jox ma dërëm mais benn ci téere Serigne Mouhamed Bouna yi laa bëgg nga mool ko mu moolaale ko ak téere bi mu génn parce que loolu moo ëppal solo dégg nga yi ci des mi ngi ci yoonu ñu di ko mool incha allahu taala bi ma demee Algérie benn conférence ñuy wax ci turaasu mag ñi bi ma ñëwee fii ci kuntay Sénégal dama leen ni wax ni am na ay maxtuutaat yoo xam ne mi ngi fi mais malheureusement gisuñu kenn ku taxaw ku ko mool am ku daal di bind note dégg nga ci mbooloo mi ñu jàllale note bi ba ci man ma liir ko mu won ma ni ma soo paree indil ma téere bi ngay wax ma mool ko moo mool xayatu Cheikh bi na am boobu la dégg nga loolu kon chance la boo xam ni foofu lañ ko amee alors li nga xam ne nag moo ci am solo moo di fi Serigne Mouhamed Bouna toll wala Cheikh Abou Mouhamed Kunta mi sañ ci Ndiassane toll fa ku mu ci neex ci yéen ngeen toll fu ko raw bunt bi ubbiwul ubbeeku na yàlla mi koy joxe mi ngi fi te doywu ko dara lu jox ko jaam ñi loolu li tax ma di ko wax dama bëgg a ñaax sama bopp ñaax leen ci wàllu xam-xam nañu góorgóorlu xam nga wax di yàq ñu di la jubbanti moo gën bañ a wax ah waaw wax di yàq ñu di la jubbanti moo gën bañ a wax kon wax il faut que muy am nit ki buy jàng dafa mel ni xale sëppeen boo xam ni day jóg di jàng dox faaw mu daanu ñu di ko yëkkati mais kii wut xam-xam noonu la mel day wut di juum ñu di ko jubbanti di ko gàgganti mais kenn du ko reetaan wala nga di ko sayite pour di ko décourager loolu baaxul loolu kenn du ko def yéen nag duñ leen nawee dara ci àdduna lu dul ñaar connaissance ak action xam jëf lii rek leen leen ñëwee xam ak jëf jeex na kon ñu ngi ñaan yàlla njaboot gi nga xam ne ñu ngi fi te xale yi alhamdulilahi rabbil alamin tey gis nañu ne ñu ci bari ci ñoom yittewoon nañu xam-xam yàlla nañu yàlla may
loo xam ne dinañ ko mën a teg ci seen kanam ba buñ ci taxawee fi mag ñi yeggoon danañ fa yegg bi ci des moo di rek moo di bu kenn wax ni mënumaa bind jéem leen bind leen boo leen bindee jox ko ñi nga xam ne yaakaar ngeen ni mën nañ koo xool ñu corriger ko buñ ko corriger di ngeen dem parce que man di tax may woy jànguma arut masuma toog ñu jàngal ma arut et pourtant bi may tontu ay nit yoo xam ne du ma tudd fi ñu bokk bi ma leen di tontu bayt yi ma leen tontoo mu nekk 40 baytan dégg nga alors dama ko woy dama toog ak Serigne Mohamed Bouna rahmatullahi alayhi ma ne ko man daal woy dafa nekk ci suma xel te ma bëggoon nga jàngal ma arut mu ne ma arut du dara nattale la rek dégg nga demal nga def benn bayt nga indil ma ko ba xam benn baytu mu ma soon a def ca Rosso Mauritanie bi may jàng ci Budda fekk ma war a ñëw Sénégal moom laa indi ida kunta fi dunya wa ma nilta shurbaha la amruka fi dunya ni ñëwee irtijaal boobu noonu nga defoon daal na la tamit ci daal na sa wayjur bu baax ba fi buur Maroc bi ñëwee woon moom maa dégg cassette bi ba buur bi di ko wax di ko sant ci irtijaal bu am solo bu mu def ginnaaw ba Imam Mouhamed Becaye liiree discours am moom ba mu jugee daa wax irtijaal bu am solo mu doon loo xamante ni yàlla moo ko def mu doon loo xamante ni ñu koy sant yàlla bu baax xam-xam bi gën a yokk bu baax a baax yàlla daal di gën a guddal sa fan daal lay gën a jàppale sa liggéey bi nga nekk waaye tamit ci li nga xamante ni dañ naan sayyidun naas xaadimuhum yow da ngaa nekk di nekk suñu xaadimu tarixa bi yëpp seen mbindaan nga ci seen yitteeg seen yëpp yal na yàlla gën laa taxaw gën a defar say mbir bi jaay ni Mustafa sallallahu alayhi wa sallam léegi nu ma say nay tàggatoo ak askan bi rek sant yàlla bu baax et puis di leen ñaanal aussi yàlla dëgëral leen bu baax a baax parce que lii arab yi naan tafra moo am xam nga tafra soo jàngee science dañ la wax ni maanaam li nga xam ne mooy indi ndono ci nit ki war a weex mbaa mu war a ñuul kawar gi war a nooy wala mu war a dëgër loolu dafa am nu ñu ko organiser dafa am nizaam mais am na loo xam ne bu ca xewee te bokku ca tafra lañ koy tuddee dégg nga donc lu bees la lu dugg ci loo xam ne lu ñu organisé woon la mais mu yokk ko nag mooy seen taxawaay bii parce que xëy na dafa jot yàlla def ko mais lu ñu namoon la parce que lii at yi passé amuñu ko woon mais alhamdulilahi rabbil alamin tey fexe nañu ba bëgg a bokk ci jamono loolu nag moo am solo dégg nga soo bëggee ànd ak nit ñi la ñu nekk da nga ciy nekk il faut nga nekk ci bul xool nag dégg nga pour xeeb sa bopp déedéet amoo wala defal góorgóorlu nga bokk lii nag mooy indi bokk te kenn xamul fan lay yem parce que lii début la du dëgg mais su ngeen continuer incha allahu taala li fi ngeen bëgg a yegg di ngeen fa yegg waaw su ko defee daal li ma leen di tëjee ci loolu moo di rek ñu xam ni kër gi dafa am lu mu baaxoo muy wàllu tarbiya du dara lu dul nga yar sa làmmiñ yar say cër yar say melokaan bu ko defee bu jëf ñëwee day rafet loolu moom la kër gi baaxoo bi ci des itam moo di nit ki lépp loo xam ni bu ci duggee di ko liggéey te mu war ko mën a jariñ te xaraamul na ci dugg liggéey parce que loolu day tax ñaan a nangu imaamul Ghazali dafa wax ni nee na ak jaamu yàlla ni mu koy misaalee daf koy misaal comme jiw woo xam ne da nga ko jël ji ko ci suuf nee na jiw woowu bu baaxee suuf sa baax bu saxee dina am njariñ mais su baaxul du am njariñ c'est-à-dire type bi nga xam ne tey moom ngay lekk type boobu mooy togg say jëf mooy togg sa ñaan type bi su baaxee force jëf ji dina baax bu daganee rek jëf ji dagan mais bu type bi daganul nag jëf ji du mën a dagan te il faut que ñu bàyyi xel ci ni lii xew ci jamono bu ñu ko bëggee roy ci ay pexe ci wàllu am-am
dégg nga wàllu nekkin wu rafet kër gu rafet oto nangam buñ ko bëggee roy ci ay pexe rek te xooluñu li nga xam ne mooy responsabilité bi ñu fi bàyyi ñun mooy mu dem ci koo xam ni wóor na ko ni moom ma ca dem moom moo ko tane ci diine ba pare mu bëgg a toog ak moom kooku sëñ bi doo yokku kooku da nga bëgg ku la tagg ak ku la yëkkati rek waaye mënatoo yokku dégg nga kon il faut ñu xool ki nga xam ni moo ñu gën a yées ci àddina ñu sante ko yàlla ñun xool ki nga xam ni moo ñu raw ci diine ñu topp ko mën koo roy lii rek mooy li nga xam ne man moom lay ñaaxe suma bopp di ko ñaaxe njaboot gi ñu mën ci bàyyi xel parce que yàlla moo yor wërsëg jeex na fexeel nag ba li mu lay jox la yonent bi daan ñaan loola nga di ko ñaan allahumma akfini bi xalaalika an xaramika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka loolu la nit ñu baax ñi daan ñaan yàlla maa ngi lay ñaan la dagan ci li nga may jox na ma doy ba fegal ma lu daganul waaye sa ngëneel li nga yor yàlla na nga fexe ba taqale ma ak moom ba dootuma xool beneen ngëneel bu dul sa ngëneel yow lii moom la fi mag ñi nekkoon moom la fi Cheikh Mouhamed sance woon moom la fi doom yi dunde woon alhamdulilahi rabbil alamin kon maa ngi nuyuwaat ñëpp di ziyaarawaat ñëpp di ndokkeelaat ñëpp ci weeru koor gi di ñaan yàlla nangul ñu suñu koor te yàlla téyel ñu suñu tànk te may ñu mujj gu rafet ci barki yonente bi alayhi salaatu wassalaam wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu loolu moo doonoon seen jàkkaarloo ak Serigne Abdourahmane Kounta di porte parole xalif général des Khadria mu doon koo xamante ni sagu askan la waaye tamit ngëneel la ci askan bi dañ koy tiitaroo di ko sago di ñaan yàlla fekk ay fanam gën a guddal fanam waaye tamit may ko wér-gu-yaram yokk wërsëgam ba gën a fecc làmbinam ba lépp lu ko xamante ni Serigne bi loolu la ko teg mu gën koo matal xam ne sax mi ngi koy matal waaye mu gën koo jotale bi jaay ni Musaa sallallahu alayhi wa sallam Serigne bi ñu ngi lay ñaanal bu baax gudd fan ak wér-gu-yaram maa ngi ñàkkatoo xëpp